Jibril ñëw fekk Mariam ci biir jumaa ji. mi ngi toog di jaamu yàlla. di zikr rek nag di tudd yàlla. Jibril ni jomeet mu tiit ni ko ange bi maa ngi muslu ci yow. wallaay. maa ngi muslu yàlla ci yow. bu fekkee ni seytaane nga wala ku baax ka en tout cas maa ngi muslu yàlla ci yow. bu fekkee ni namoo lu baax. Jibril ni ko man kat ndaw laa loo xam ne sa borom yàlla moo ma yebal ci yow pour ma jox la nga am doom. Mariam ni ko ma yow man naka laay amee doom. te man aw ma borom kër. génn góor jegewu ma kon man fu may jëlee doom. en tout cas bi ko ëmb bi diis bi dikkalee mu yëg mat mu daw génn dëkk bi ni man de damaa waroon a dee tey mu jeex. wallaahi. ndax gàcce gii deewoon bañ ko fekkee moom moo ko gënal. moom loolu souhaité moom ci boppam. moom Mariam. léegi nag mooy man lu may jëmee ci dëkk ba ak sama doom. layam. mu leewu doom ji. dox jëm ci biir dëkk bi. ñëw waa dëkk bi song ko am soxna su ne ko ay Mariam lii lan la. nee nañ sœur la ci Imran. ndaw si doon wax loolu sœur la ci Imran ni ko yow day sa baay xamewuñ ko caaxaan. sa yaay it ku baax la kenn xamewu ko caaxaan ma yow Mariam lii num la mën a dale fekk na yàlla ni Mariam comme munoo fee nekk di polémique ko tontu ko expliquer yow ku la laaj neel damaa woor. Mariam buñ ko laajee rek mu def signe ñi leen damaa woor. laaj leen liir bi ñu ne muy yëpp waa Mariam lu xew li dëkk bi yëpp génn wër ko. lii lan la ban explication la mën a joxe. léegi nag ñu ngi woon ci yonent yàlla Isa. Isa ibnu Mariam. moom waxuma dara waaye juddoom gi rek. juddu gi rek moo njëkk a nekk kéemtaan yaa Oustaz. wallaay ndeysaan xam nga Isa ibnu Mariam jotoon naa fee tudd tuuti defe naa ci ni mu gënee àddina. Yaxya ak Isa dañoo bokk jamono. am na ñuy jàpp ni Isa moo mag Yaxya. am ñuy jàpp ni Yaxya moo mag Isa. waaye boo xoolee ci ni alxuraan di nettalee day mel ni Yaxya moo jiitu Isa te boo demee surtout Mariam ci Yaxya la tàmbalee. kon da ngay d'accord ni kon di nga mën a d'accord ni Yaxya moo mag Isa ibnu Mariam. te it bi mu dikkee moom moo ko baptisé la ñu wax maanaam chez les boo demee chez les chrétiens. Yaxya moo ko baptisé mooy Jean Baptiste. moo tax ñu ko wax Jean Baptiste. parce que moo baptisé. yonent yàlla Isa ak ay ñu bëri ci yenn apôtres yeeg yu demee noonu. kon donc Yaxya dafa nekkoon ci diine. Yaxya way juram mooy Zakaria. waaye Zakaria yaayam moom Yaxya moo ngi tudd Isa. waaw Isa bintu Faaxut. xam nga waxoon naa la keroog ni la góor googu ñuy wax Faaxut moo yoroon Jérusalem. moo yoroon responsabilité wu jàkka ji jumaa ji. moo yoroon caabi yi ñu koy wax Faaxut. mu ñaanoon yàlla pour yàlla may ko doom yàlla may ko ñaari doom yu jigéen. mu xaw am tuuti déception parce que doom bu góor la doon espérer. kuy mën a doon parce que dafa noonu dafa bëgg doom joo xam ne day nekk ci Jérusalem di fi jëf dara. di fi liggéey dara. di fi def lii di fi def laa di jëriñ mosquée bi. faf yàlla def moom ay jigéen mu xaw a désespéré xaw a découragé doomu jigéen la ko yàlla may muy Anatu bintu Faaxut. ak Isa bintu Faaxut. mu jël Anatu bintu Faaxut may ko Imran. waaye boobu xamul ne yàlla mën naa nangu sa ñaan wàccee ko ci sa njaboot. wala ci sa sët. wala ci sa sëtaan. du xam loolu parce que li mu ñaan xëy na ak date bi ko yàlla soxte moom mérito na am lu mel noonu yàlla yóbbu ko te date boobu jotagul donc yàlla def ko ci sëtam wala doom comprendre nga li ma bëgg a wax. moo tax firiwul nii li mu ñaan yàlla ko amul yàlla am na nangu na ko am na ko. léegi yàlla mais ñaari jigéen la ko jox déception mooy non je m'attendais pas à ça maa ngi doon séentu am doomi góor yàlla may ko ñaari jigéen muy Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut mu jël Anatu bintu Faaxut may ko Imran góor googu ñuy wax Imran. xam nga Imran moom laa lay wax ni la mooy maamu ñëpp ñoo xam ne dañuy nguuru ci kaw àddina. même boo dee gis am na ma si ma sa wax na gis ko mais maanaam Ibrahima ak nit ñu ñuul ñi nag xamuñu ne ay nit ñu ñuul yi ay sëti Ibrahima ak sëti Imran yi ngi ci.
yu dul jeex. da ngaa nekk wolof. dëkk waalo. wala nga dëkk Saalum. surtout ci moom. surtout ci moom. waaw. Ibrahim sa maam am na fu mu ci de loin sa maam la. ndax deret ji moom day topp te doo ko xam. yàlla wax ni nag njabootuk Imran ak njabootuk inna allah astafa Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana. waaw kay. man yàlla maa yëkkati Adama ak Nuux. génération boobu jeex mu tëj ko. dikkaat ne wa ali Ibrahima ak njabootuk Ibrahim. wa ali Imran ak ñooñu Imran. alal alamin ñuy gouverner àddina ba àdduna tukki au-dessus de tout le monde. njabootuk Ibrahim ñooy donn ci wàllu diine ak yonent. waliyu nitu yàlla yi borom xam-xam yi ci diine. foofu lay génne ñooñu ñëpp foofu lay génne. koo ci gis rek dara la ci yonent ñi descendant wu yonent yàlla Ibrahim même bu nekkee pël ak tukulóor ak wolof ak séeréer ak njaagoog lépp descendant wu yonent yàlla Ibrahim. am na fu mu ci laal. wa ali Imran mooy diriger gouverner. nekk ay buur nekk ay borom alal nekk ay président ay milliardaire yi gouverner ñëpp koo ci gis reine yi la reine d'Angleterre nee na maam Imran maamam la. moom descendant Imran la. parce que bon peut-être ci ñoom mooy famille noble bi gën a noble. effectivement ay noble lañu Imran noble la top niveau te les plus grands nobles en Angleterre il se dit descendant Imran. donc moo tax ñoom te jeune reine d'Angleterre daf ni moom descendant Imran la surtout Imran la surtout Imran surtout Souleymane. parce que Souleymane mooy maamu Imran. Daouda mooy maamu Imran. donc kon donc gis ni Imran boobu descendant ñoom dañuy jël ca kaw. moo ñu démarré ci Daouda. parce que ci Daouda ñu commencé compter vraiment noble yi nga xamante ni si et puis ñi bokk pour ñoom. dans la famille maçonnique parce que pour ñoom Daouda fait partie de la famille maçonnique avec Souleymane c'est des francs-maçons. donc mais en réalité c'est pas des francs-maçons mais en tout cas ñoom loge bi nga xam ne ñi nga xam daal la ñu considéré comme des nobles ñooñu la ko wàcc ci Daouda dañuy commencé wàcc ci Souleymane ba ci Imrana. Imran moomu nag la ñu may Anatu bintu Faaxut jël Isa bokkut ak Isa bintu Faaxut may ko Zakaria ndax Zakaria dafa toog ba doon màggat moo ko soxnaam soos ñu toog ba doon màggat moo ko soxnaam soos amuñu njaboot ndax Isa moo mag Anatu maanaam Isa mooy mag ji Ana moom la ñuy wax Ana Maria mooy wax Anatu moo ci topp Isa bintu Faaxut nekk ak Zakaria ba Zakaria nekk mag te Zakaria mooy boroom xam-xam bi mooy yonent bi mooy waar nit ñi comme ni yonent yëpp di def. boo demee ba yaakaar ni jeexal nga da ngay ut ku la remplacer. di nga dégg ñu ne Zakaria dafa doon ñaan yàlla doom Zakaria musul ñaan yàlla doom. Zakaria ñaanul yàlla am doom. xam nga defe naa boo demee surtout Mariam daf la koy relater. di la nettali. zikrun rahmati abdu Zakaria. isnada rabbuhu nidaan xafiyan. moom Zakaria. xaala bu wax ni rabbi. inni wa anna al-hazmu minni. wastaala raxsu sayban. walam akun bi duwaaka rabbi saxiyan. gis nga rabbi. man dey màggat naa samay yax fënax na sama ñor naa xom. te it sama béb bi jaaw na ba weex tàll. ba léegi nag damaa ragal inni wa xiftul man kat damaa ragal. inni xiftul mawaali min waraa'i damaa ragal ci sama ginnaaw remplaçant. ku ma remplacé. waxul doom ñaanul doom de. comme moom ku jël ndono bi la loolu. ku jël ndono bi lay ut moom jàpp na ni gëm na ni moom mënut a am doom c'est fini écarté na loolu. xalaatatu ko. déedéet. wa inni wa xiftu min mawaali min waraa'i fa hab lii may ma waay ñu ne dun ko waliyan ndimbal moom la ñaan boo xam ne dana doon li fi nekkoon yaari suni mu doon man li nekkoon ci man ak ali Yanquba ak njabootuk Yanqub gépp mu doon la nekkoon ci ñoom yàlla ni ko Zakaria yow kat maa ngi lay annoncé benn doom bu lay dikkal annoncé naa leen di nga am doom Zakaria ni ko waaw yàlla man nu may amee doom alors que man
damaa màggat annaa yakunu li ghulaamun alors que man màggat naa te sama soxna si màggat na ba ñor na xom kumur na fi mu nii kumur na waaw léegi nag nu may def yàlla ni ko loolu de la àtte man yàlla sa borom wax naa kàddu sa borom jib na ba noppi dara du ko soppi kon moom yàlla moo ne ko dinaa la may xulaam doom innaa nu bashiruka bi xulaamin yow kat ñoo ngi lay bégalee doom moom waliyan la wax yàlla ni ko bi xulaamin kon moom ñaanul woon doom moo tax bi mu ne yàlla annaa yakunu li xulaamin man naka laay amee doom wa kaanati imraati aaqiran alors que sama soxna si màggat na ba ñor xom kon man nu may amee doom kon moom gëmul ni mën na am doom moom ñaanul woon doom dafa doon ñaan yàlla rek ku benn xale bu góor bu ko yàlla mën a indil bu ko déggal bu gëm mën ko remplacer di wax nit ñi nangam yàlla ni ko nag loolu du lu ma yomb la man yàlla ndax maa la bind te fekk ne koo dara ndeysaan Zakaria gëmul loolu astaghfirullah du ma ni gëmu ko mais am na jaaxle na ni ko yàlla jox ma preuve xam nga jox ma preuve ku la koy wax rek waaw am na lu des wala boog am na jaaxle daal pour ne pas dire que ni gëmu ko parce que soo ma waxoon dara ma la jage jox ma preuve ci li ngay wax duñ koy àttee mooy gëwuma li nga wax wax dëgg yàlla n'est-ce pas bu ñu waxantee dëgg rek loolu lañ koy àttee su ma laa jox ma preuve mooy damaa gëmul li nga wax non mën nga yëkkati wa ilaa gëm naa mais am naa doute nag xanaa di nga ma nangul doute wala mu neex bopp dëgg la mu neex ba ëpp bu neexee ba ëpp ne saay waaye sawaay li nga ma wax ni moom yàlla mu mënul ne saay jox lan mooy preuve ne yow li nga ma wax ni di nga ma ko jox wala nii di nga ma ko jëndal suba neexaay bu ëpp da koy waral waaw benn nit dikk rek ni ma xaaj ma jama man de insha allah danaa la jëndal benn Toyota nangam wala sa apprenti waaw nga ko loolu mënul ne ma ne ko waaye sawaay yow li ngay wax nii moom ban preuve nga may jox ni di nga ko def waaw mooy da nga ma wax dafa neex ba xam nga yëkkati 50 000 ma sawaay lii maa la ko jox mais am addi Seydina Cheikh waaw ma téye fukki junni ba pare naan noonu lii mënul ne déedéet téye naa ko mais gëmu ko xam nga tax gëmu ko neexaay bi wallaay ndeysaan parce que maa ngi xalaat dama ci war a ginaar yi ma ci war a def njooñ wallaay ndeysaan ma ngoog moo tax nag moom Zakaria nag mu laaj yàlla ni ko yàlla indil ma preuve nag ci li ngay wax pour xelam dal yàlla ni ko kon ñetti fan doo mën a wax ak nit ñi Zakaria di génn di sant nit ñi julli ak tudd yàlla ci ginnaaw sàkkitam di def signe geste rek la leen def waaye li tax ñu may ko kii Isa bintu Faaxut moom astaghfirullah bi ñu ko mayee ci noonu ci la amee ak moom kon doom jooju booba màggat nañu muy Yaxya yàlla ne nag yaa Yaxya téel téere bii ak sa kàttan maanaam jàppal ci téere bii nga xam ni moom lañ fi bàyyi moom la doon ci ay kiiwam parce que bu ñu nee baatu téere rek mën nga xalaat téere kayit nii bu tegu man na nekk jombul xëy na boobu loolu am na lu ñu bind ci quelque der mu nekk téere yu jóge woon ci yoon ci yàlla Muusaa ak ci ay maami maam wàcc ci moom wàcc ba ci ñoom amoon na ci dara yàlla gi ni ko ngëpp ci bu dëgër Zakaria noonu la ganee àddina nekk moom Zakaria di waraate di jàngale yàlla di jàngale yonent bi ba xëy bis Mariam nag moom booba ma nga dem ca Jérusalem ci biir jumaa ja fa lay tëju di jaamu yàlla guddi di jaamu yàlla bëccëg di zikr guddi di zikr bëccëg rek sax ci mu yéem Imran lool Imran nekk nit ku baax nitu yàlla ku baax ku sell Anatu nekk fa ba yàlla may ko maa ngi jub naan Mariam Anatu nekk ak moom ba yàlla may ko mu am doom ja di Mariam moom mu am jigéen kële am na góor moom mu am jigéen kon dañuy foog ni kon mbir yi ci Zakaria la dem mu nekk ak moom noonu waaye naka la ñu dox tuuti Anatu génn àddina muy soxna Imran soos nga xam ne moo jur Mariam
booba Mariam nekk xale bu jigéen nii rek bu ndaw ndeysaan war a toll ci fukki at yaay ji génn àddina Imran génn àddina ginnaaw bi Imran génne àddina ñu ne waaw léegi Mariam nag kan lañ koy jox dëkk bi cépp tëb ku ne ni man kay maa koy yar ndax Imran ni mu mel ni mu baaxee yaayam ni mu baaxee kii kay xeet wi mu bokk ku nekk mbokk yi yëpp mbokkam yëpp jóg ay mbokkam a nga fa ku ne ni maa koy yar Zakaria jëkk ni déedéet man maa ko war a yar ñu ne ko yow doo mbokkam ndax Zakaria du mbokkam mu ne waaye man maay denc ci tàntaam kon maa ko war a yor kon dafay mel ni jaadu na waaw ñu ne léegi duñu leen di àttee kan ak kan mooy yor Mariam boroom xam-xam ba nekkoon ci dëkk mi ni leen da ngeen di sot seeni bant ku nekk ñaan ci wax la muy wax ngeen sànni ko ci dex gi ku sa bant samp ci kaw ndox mi yaay yor Mariam ndeysaan moo tax yàlla di wax yonent bi ni ko keroog ba ñuy sot seen bantee di ko sànni fekke woo ko wallaay ndeysaan di ko man maa lay nettali li xewoon ci ginnaaw ci li lu jiitu man yàlla maa la koy nettali ko histoire yëpp ci lu wér ci xàqul yaqin ci certitude ñu naka la ñu def ku nekk sot sa bant sànni bant bi tëdd bant moom boo ko sànni ci ndox moom day tëdd du sam waaw dëgg la ku ne sot sànni mu tëdd ku ne sot sànni mu tëdd Zakaria defar buntam sànni rek ñu gis bant bi ni cap ci diggu ndox mi taxaw lii di kéemtaan la moo tax ñu jox ko mu yar Mariam këram moom Zakaria Mariam nag foofu koy gën a arrangé ndax moom jaamu yàlla la bëgg ñëw ci këru gu yonent faf da jaamu yàlla bu baax kay waaw bu demoon ci geneen kër du ko arrangé wallaay waaye nga xam ne jaamu yàlla rek la bëgg ñëw dal ci këru gu yonent dana am la mu bëggoon mu nekk fa dem nag féetale boppam ci jumaa ja di jaamu yàlla guddi di jaamu yàlla bëccëg rek la saxoo moom Mariam nekk ci loolu ba bis Jibril yàlla yabal Jibril ni ko boo demee jëlal lii defal ma ko ci soxna si mu ëmb doom Jibril ñëw fekk Mariam ci biir jumaa ji mi ngi toog di jaamu yàlla di zikr rek na di tudd yàlla Jibril ni jomeet mu tiit ni ko ange bi maa ngi muslu ci yow wallaay maa ngi muslu yàlla ci yow bu fekkee ni seytaane nga wala ku baax ka en tout cas maa ngi muslu yàlla ci yow bu fekkee ni na moo lu baax Jibril ni ko man kat ndaw laa loo xam ne sa borom yàlla moo ma yebal ci yow pour ma jox la nga am doom Mariam ni ko ma yow man naka laay amee doom te man aw ma borom kër génn góor jegewu ma kon man fu may jëlee doom mu ne ko loolu kat lu yomb yàlla la ndax yàlla créé na aadama amul ndey amul baay def naa loolu war a gën a jafe wax dëgg yàlla loolu war a gën a jafe li nekkul ñu fexe ba mu ne waaw kii moom lu bon bon yaay ngi nii taxaw kon mu am doom rek la donc daf koy def benn fécondation artificielle rek daf koy defal benn in vitro la rek en quelque sorte parce que Jibril mën naa dugg ci say poor yaram yi mën na see jaar dugg ci sa xol sew ba tolloog sa poor yaram dugg ci yaram mu dugg ci sa biir xol bi dugg ci sa biir xol mën na faa dugg toog fa def li muy def dindi li muy dindi liggéey li muy liggéey gën a dem Jibril mën na ko waxatuma la ak leneen l'infiniment petit petit wul ci kanamu malaaka l'infiniment grand réyul ci kanamu malaaka ndax ruux la particule bi gën a ndaw Jibril mën na koo téye gis ko nii ànd ak moom jaar ci say poor dugg sa yaram li gën a ngan mën na ko enveloppé maanaam Jibril mën na enveloppé jant bi waaw gis nga waaw donc noonu la mel waaye tamit mën naa tuuti ba gën a sew atome dugg ci sa poor yaram bi mu dikkee mu daal di jël xamuñu bokk ba xam dafa jël lii tax góor am doom yóbbu ko ba ci biir fa mu war a nekk ci Mariam mu def ko fa wala mu def ko ci beneen façon bu kenn mënul comprendre waaye daal Mariam jékki-jékki na yëg ëmb ëmb commencé décoller affaire yi nag xaw ko dépassé ma man lii fu ma koy waxee maa ngi nii
aw ma borom kër sama yaay ak sama baay ñëpp yaakaar ma xëy lii dal ma man lii fu ma koy waxee man lii nu ma koy expliquer. fan mu wësee. ëmb ba diire. am na ñu wax ne ëmb ba ñetti fan la def. am ñu ne dem na ñetti weer. am ñu ne déedéet ëmb bi dafa mat 9 mois comme ëmb normal la lu ko ëmb. ëmb na ko ëmb 9 mois normal. am ñu ne nag ëmb bay yàggul. am ñu ne 3 heures de temps la. waaw 3 heures de temps. ngoog ëmb léegi màgg léegi. mat léegi fasaasa. en tout cas bi ko ëmb bi diis bi dikkalee mu yëg mat mu daw génn dëkk bi ni man dey damaa waroon a dee tey mu jeex. wallaahi. ndax gàcce gii deewoon bañ ko fekkee moom moo ko gënal. ndeysaan. moom loolu souhaité moom ci boppam. moom Mariam. daal di daw ba ci àll bi ci benn barab bu xaw a sori tuuti moo tax boo demee foofu gars yi fi ñuy mesurer ni foofu la Mariam nekkoon. dañ ciy am ay polémiques yu bare ci distance bi. un lieu éloigné benn barab bu sori. par rapport ak fi mu nekkoon. bi mu demee ba foofu mu toog fa ba yàlla def doom ji mat bi ñëw. mu gane àddina mi ngi jaaxle mu gisoon gën a ëkk gu wow foofu ëkkook tàndarma la mu ne ko tegal dóoral sa loxo ci ëkk gi mu dóor ko loxo ga ëkk ga bejji. di kanamu tàndarma génne tàndarma yu neex a neex yu sucré yoo xam ne yàlla def na ci lépp li mu soxla. te ëkk ga nit ñi xamoon nañ ko. waaw. waaw mi ngi xam nañu ëkk ga deenu lu yàgg. loolu kii dundatul. Mariam mu witti ca tàndarma ja lekk. yëg automatiquement mu wow koŋ mel ni ku musta am doom ji set wecc léegi nag mooy man lu may jëmee ci dëkk ba ak sama doom. layam mu leewu doom ji. dox jëm ci biir dëkk bi ñëw waa dëkk bi song ko am soxna su ne ko ay Mariam lii lan la. nee nañ sœur la ci Imran. ndaw si doon wax loolu sœur la ci Imran ni ko yow day sa baay xamewuñ ko caaxaan. sa yaay it ku baax la kenn xamewu ko caaxaan ma yow Mariam lii num la mën a dale fekk na yàlla ni Mariam comme munoo fee nekk di polémique ko tontu ko expliquer yow ku la laaj neel damaa woor. Mariam buñ ko laajee rek mu def signe ñi leen damaa woor. laaj leen liir bi ñu ne muy yëpp waaw Mariam lu xew li dëkk bi yëpp génn wër ko. lii lan la ban explication la mën a joxe. mu joxoñ leen liir bi. mu leen liir bi rek parce que booba ñoom boo wooree doo wax. ñoom booba seen woor boo ko wooree doo wax. da ngay noppi. ba léegi sax mën naa ni gënoon mooy woor boo ko nit defee warul wax. da nga war a noppi lu dul farata rek waroo ko wax. maanaam julli geeg yooyu li gën ci koor mooy boo wooree doo wax lu dul farata. waaye woor di wax ay caaxaan ak yooyu. waxi mbóosóor. waaw ngoog du yokk koor. du ko gën a defar. ñu ne ko laaj leen liir bi ñu ne ko naka la ñuy laaje ab liir bu nekk ci berceau. nga xam xoo xam ne mi ngi soog a judd tey nga naan ñu laaj ko. liir ba ni fojjet ni leen man dey jaam laa. bu yàlla yónni ci yéen. li ñu njëkk a da ngay dégg ñu ni la li mu njëkk a def mooy weddi tuuma. buñ ko tuumaalagul. mooy kii weddi tuuma buñ ko tuumaalagul. ndax danañ ko wax ni ko yow doomu yàlla nga. waaw mu ne inni Abdullahi. ataani al-kitaab. wallaahi. wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan. wallaahi. wa barran bi walidati. wallaahi ndeysaan. tagg yaayam nag. waaw. seetal inni man mii de Abdullahi jaamu yàlla la kon donc dindi na ni moom du doomu yàlla. ci ñi gisee. parce que li tax loolu parce que xam ne accusation bi ngi ñëw. du génération boobu nag mais génération bi ñëw après. futur bi ñëw après. ñoom lay doon. yàlla de barkeel na sama dund sama génn sama mageek sama màggat sama génn àdduna. ak sama yaay ju baax ji. ndeysaan ngii ngeen bëgg a ñaawal ndax booba ñi ngi ñaawal yaay ji. maanaam ñi ngi wax ni ko moom day ndekete moom day ndekete julleen gu bari gi yëpp. fii lay mujj. ndekete moom wooram gu bari gi yëpp. laay moom koy ndekete li muy wax ni yëpp. mi ngi noonu loolu yàgg na ci jamono. ndeysaan
noonu la Isa juddoo di wax ak ñoom ci berceau mu nekk kéemtaan buy doy waar ci ñoom waa Bani Israël mi ngi juddoo ci Israël ci Nazareth la ñenn ñi wax moo tax ñuy wax ni Jésus de Nazareth mais am na ñuy wax ni juddoowu fa mais dafa ñëw après mu nekk ci biir dëkk ba di waaraate moom Isa ibnu Maryam fekk fa nag Zakaria Yaxya Yaxya kon donc mu nekk ñaari prophètes yu daje ñaar mooy Isa ak Yaxya Isa ak Yaxya loolu yàgg na di am ñetti yonent sax dañuy daje te léeg-léeg yàlla day toftalee yonent bi day génn àddina rek beneen remplacé ko ci automatiquement fasaasa mu léeg-léeg yaa koy désigné léeg-léeg yàlla moo koy choisir yaa naan su ma fi jógee diw moo may remplacé léegi comme Daawuda def ni su ma fi jógee Souleymane moo may remplacé keneen tamit day def noonu Yaxya ànd ak moom jàppale Isa ñu ànd ci seen waaraat ci seen mission ba xëy Yaxya nag ak génnuk àddunaam dañuy wax ni dañ ko rey di nga dégg ñuy wax ni yonent yàlla Yaxya moom lañ boolee garab ga dagg am na ñuy wax ni noonu la demee Hérode mooy xëy na buur ba mu fa fekkoon ci jamono boobu ba ci Isa ibn Maryam ñoo ko acculé dàq ko moom Yaxya nee nañ mu daw ñu bëgg ko rey mu daw ba dugg ci fekk benn garab gu am lëm mu dugg ci xam nga lëm waaw lëmu garab dañu noonu garab goo xam day am pax waaw kay nga mën cee dugg ca biir mel ni genre néeg wallaay ndeysaan dafay def pax ci biir mu dem dugg ci biir lëm nga làqatu fa gaa yi war ko gisuñu ko ñii ni seytaane ñii ni garab gi moo leen waa ji ngeen di wër mi ngi fii ñee iblis ni moo leen mi ngi fii ci biir garab gi gaa yi ñëw xool ba xam ne waa ji mi ngi ci biir garab gi pour bëgg mu metti ñu dem jële ay si ñii nañ dagg garab gi ci digg bi coupé ko en deux ñu jàpp ni lañ ko xare daanaa gis dessin yu mel noonu rek ñu dessiné ni garab gi ñu koy waal ñuy wane niñ ko séddale en deux parties ci kaw verticalement mu jógee ci kaw wàcc maanaam ñu jaar nii lañ ko dagg mu wàcc ba ci suuf ba séparé en deux parties yàgg na soxor torop boo jëkkoon nit ñi dañu nekkoon ay vrai sauvage criminel soxor lâche capable de n'importe quoi am na xeetu rey yu ñu daan rey nit yoo xam ne kenn du la ko nekk daan nañ jël nit kuy dund sànni ko ci diw gu tàng ay xool loolu rek nit kuy dund ñu tënk sànni ko ci diwlin bu tàng defal ngan di pool bu mag def ci diwlin bu tàng sens ko ba mu sens xool boobu dee oustaz wala bûcher européens yi dañ daan def dañ lay taal direct dañuy taal ngan di montagne yu matt lañuy def tàkk la ca kaw ñëw taal ko ñëpp taxaw di la xool muy tàkk ngay wiñ wi ji tàngaay wi ñëw ndànk-ndànk ba lakk sa tànk yi di ñor ba mujj nga ni jëppet tàkk yow ci sa bopp ngay gis rek muy yuuxu di yuuxu ba yuuxu yi arrêté ñu xam ne nee na buñ daan jàpp ñoom lu ñuy wax ni sorcière la noonu lañ lay def Europe gi ay France gi ak ñoom ñëpp ñii ñuy wax ne ñoom ñoo ñuy civilisé wala yooyu lañ daan def yàggul y a quelques siècles. xam nga ñun bi ñoo nekk xale ci daara ji. ñan def bu ñu toogee di waxtaan nii ci waxtaanu daara ji dañaan ku nelaw dañuy taal benn dañuy taal benn sondeel. waaw toqal la ko du nga yeewu mais ci biir xale yi am ci koo xam dafa moo ci gën a soxor. man nelaw au lieu que ñu taal sondeel mais muus la taal muus. toqal ko sama tànk. ay waay mais gis nga garawaay bi nekkoon ci biir daara ji lépp maa ko génnee. waaw. pour wax leen. non dafa metti. fa mel ni sama xol bi loolu nag. xoolal loolu nag ñu takk nit taal ko ci sëb. te man dañ ma ko toqal rek. yow ñu loolu leneen la. noonu lañ def Yaxya ray ko Isa nag moom continuer mission waaye Isa ni muy nekk xale noonu di màgg ci biir dëkk bi mi ngi développé. kon donc mission commencé na. au berceau. commencé di waaraate waaye li ñuy njëkk di gis mooy da leen doon jaaxal
morom yi bu ànd ak ñoom nekk xale nii am juróomi at ak juróom-ñaari at ke bu ñuy dajee fenn day yekki xool kenn rek yekki ni ko yow sa papa ñëw na indi na nangam kooku bu dawee ci kër ga fekk papa loolu am ñu ne ko ku la ko wax mu ne Issa moo ma ko wax. léeg-léeg mu ne benn xale dawal seen kër sa yaay indi na lii def na laa te duñu xam nu mu koy xamee bu ñooñu egsee mu leen yéen da ngeen a def lii ñu ne ko lu la wax loolu mu ne Issa moo ma ko wax. Issa déjà avant tout rek loolu Issa ibn Maryam njëkk a tàmbalee. di def loolu nekk fa di jàngale yàlla di jàngale tawxiid di jàngale diine Ibrahima maamam yi ko jiitu woon. moom Issa ba nekk mag ci loolu. commencé nag am ñu commencé di ko gëm apôtres yi commencé di ñëw. am ñu commencé di gëm Issa mais presque toogul woon da daan ànd ak yaay ji nag boobu fu mu jëm rek day ànd ak yaay ji ndeysaan. Mariam day ànd ak moom tout le temps. ñu génnee leen ci dëkk bi ñu dem beneen dëkk bu ñu leen génnee ci dëkk bi dañuy topp àll bi rek di dox ba nekk ci beneen dëkk moom Issa ibn Maryam. bi mu demee ba nekk mag yàlla defal ko nit bu nit feebaree ñu ne ko demal ci Issa mu faj la nga ñëw mu faj la. ngi gis silmaxa gu ñu indi kii kat dafa silmaxa da koo judduwaale. mu raay wu wér. bu ñëwee Issa raay ba di ni xefeet di gis. nga gis lafañ boo xam ne da koo judduwaale bu ñëwee Issa raay tànk yi mu ne fojjet jóg di dox ñu gëm ko gis ni kii cër bi mu am mos ñoo gis lu ko am. moom laay wax ni keroog bi moo tax yonent bi yamuy ñaanoon yàlla di ko damaa fekk nga maye ko boobu bokkoon ci. mooy damaa bëggoon nga may def ay miracle te loolu Issa nga ko jox. ndeysaan. wallaay ndeysaan mu ne ko waaye Issa bu mu ko defee pare terewul dañ ko weddi dañ koo jéem a rey. maa la ko wax mu ne ko kon amul njëriñ. amul njëriñ wallaay. kon ngay def kéemtaan amul njëriñ. wallaay parce que taxul nit ci gëm la. man nga def miracle ba pare ñu weddi la. maa la ko wax. ni ko ba pare du leen def nit sax nag faf maanaam booy def ay miracle ba ñu gëm la yow la ñuy gëm dootuñu gëm yàlla. waaw wallaay. yow la ñuy jàppee yàlla yow la ñuy teg foo xam ne nekkoo fa. waaye boo leen jàngalee mbaax jàngal leen bëgg yàlla. bu boobaa du yow la ñuy bëgg yàlla la ñuy bëgg. comme ni ko sunu góor gi baax gi defee. wallaahi. ñun jigéen moom yàlla la ñu jàngal ak yonent bi. wallaahi ñu jéggi ko fa dem bëgg yàlla ak yonent bi ba pare. wallaahi soo ko dellu si waat ci moom nag bëgg ko ndax li ñu jàngal. wallaahi. moom la ko si yàlla génn di jub li muy jafe-jafe. wallaahi jub ña nga àndal ko gën a jafe. jubal ña nga àndal. loolu la Cheikh El Hadj Malick def. wallaahi mooy jubal. wallaahi. ña nga àndal. lay ndeysaan. moom nag noonu la def. moo tax Issa nag nekkoon ci loolu moom di def ay kéemtaan ba buur bi xëy am ak moom ay jafe-jafe ñu ne Issa mi daal ñu ngi commencé sonal parce que dëkk bi yëpp ñu ngi koy commencé di ko topp xam nga toujours buur li ci ëpp du bëgg loolu. loolu mooy waral toujours xeex entre pouvoir temporel et spirituel. parce que ñu yor nguur dañuy bëgg am pouvoir absolu te léeg-léeg ñi ñuy tuddee sëriñ dañuy xaaj seen pouvoir ñoom jël genn wàll ga. bu ko defee nag duñ bëgg loolu dañuy xeex léeg-léeg sëriñ si. léeg-léeg mu am ci ñiy jiite àddina bi. ñiy diriger nguur yi. dañuy xeex mu jigi ñooña parce que dañuy gis ñooña moo tax waroon gis nga la xewoon ca Ali ibn Abi Talib. ak Muawiya. ak Zaydin. ñooñu ñëpp la ca xewoon. Muawiya ba ci diggante Xuseyn ak Yazid. Yazid laa bëgg a wax. maanaam Yazid ak Xuseyn. Yazid. loolu toujours loolu rek la. Muawiya loolu rek la parce que mu ngi nekk buur. waaye Ali ibn Abi Talib moom la nit ñi gën a topp. parce que gëmu gouverner ak gëmu spiritualité du bokk. nit boo ko gëmee ci gouverner rek. bu la gëmee ci gouverner rek alal ak àdduna ak yooyu mën na laa bàyyiwaat. te yow yàgg-yàgg da ngay bàyyi rek. waaye nit bu la toppee ngir yàlla kooku moom dara du ko changer te li muy capable def ko pour yow du capable def ko pour kii nag. moo tax donc dañuy affaiblir. pouvoir ñi nga xam ne dañoo yor nguur. moo tax toujours dañ leen di xeex donc bi ñu gisee ni Issa ibn Maryam bii moom ne mi ngi ñuy néewal doole ndax dëkk bi nit ñi mi ngi koy gëm buur bi sentir ni daal c'est comme si que léegi ni ñu ko doon jox ni ñu ko doon toppee importance bi ñu ko doon jox wàññeeku na léegi nit ñi Issa lañu gën a gëm. mu ne kon nag Issa mii nañ ci sàkk pexe Issa continué ci prêche am boobu ànd ak waa bànni Israël ànd ak 12 apôtres am yooyu. nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ngënk yi ko wër. ñooy ñi nga xam ne ñoo wër Issa ibn Maryam. di nga gis bi ñu demee ba toll ci benn tolluwaay. ànd génn dox ci àll
ba xiif dab leen ci àll bi ci seen génn googu ñu ne Isa ñu dee xiif nañu ñaanal sa boroom mu jox lu ñu lekk. Isa ni man de awma lu ma leen mën a jox lu ngeen lekk. ñu ne ko kon ñaanal sa boroom mu indi ñu lu ñu lekk ndax ñu dañoo xiif. Isa tàllal ay loxoom yàlla ñaan ko yàlla wàcceel leen benn taabal. ñu gis taabal ji jóge ci asamaan si di wàcc di ñëw. man damaa yaakaar ne moom mu ngi sa taabal mu ngi lekk ci. wax dëgg yàlla léeg-léeg gis taabal ji wàcc. waaw taabal ju cëpp jóge ci asamaan si rek teg yàpp yu nekk ceeg yooyu. li may xanaa ngayeen yeeg ñangeen yeeg ñoom dinañ ci rey seen bopp mais man dinaa leen sawaay daal. naa leen xaar ngeen lekk ba pare mu xool ba xam lu leen di dal. lu leen dara dalul. ma doog a lekk ma soog a lekk. dafa mel ne dañu temps bi jeex na nag. waaw. macha allah. barakallahu xam naa ne après daal. foofu la ci yem kon nag foofu ci taabal jooju la ñuy yem. ci taabal ji la ñuy yem bu ñu ñëwee jeudi. continuer taabal ji incha allahu taala ak ñam woo ca nekk ak. leen ci yàlla dikk. incha allah ak professeur ginnaaw génn nañ ci koor. wala ubbiwaat beneen page bu bees. bëgg naa tamit ñu xam professeur mi doon wax ak ñun ci at yëpp. kooru daaw ba kooru ren. di ñu jàngal histoire. bëgg naa xam professeur ci boppam mooy kan. parce que dama ci jot ay appel. professeur mooy kan. jot ay audio ñii am fu ñu lay classé ñi am fu ñu lay féetale. bëggoon naa tamit nag ñii seetaan. xam professeur ci boppam mooy kan su ma bëggee xam professeur ci boppam mooy kan. loo may wax. ba ñu dugg ci yonent yàlla Isa. waaw macha allah xaaj Njaga xëy na léeg-léeg loolu dana am solo wax ko. am na ci loo xam ne wax naa ko. ay yoon. foo jëlee foo xamee nangam dama ci ruusa sax jaaraat. ndax bañ a niroog dara. bañ a niroog ku am looy nirulu wala looy woote. man woote wu ma dara benn simple sagaru taalibe astaghfirullah pour ne pas dire sagaru taalibe cheikh waaye daal taalibe laa yi gën a waye di ci taalibe tijaan yi. yi ci gën a ñàkk yàlla gën cee ñàkk a jaamu yàlla gën cee néew xam-xam. te it awma beneen yitte bu dul doon taalibe cheikh doon taalibe it boroom xam-xam yi tasawuf yëpp yi nekk ci Sénégal. waa Fuuta samay sëriñ lañ waa Touba samay sëriñ lañ waa Kaolack samay sëriñ lañ waa Baye Laay samay sëriñ lañ waa Canaba samay sëriñ lañ da ko ñëpp xamee noonu. man nag ñëwuma nekkuma ku am lu ma bëgg a woote wu ma dara ci sama bopp. duma dara sutura si yàlla rek laa àndal. duma lenn duma kenn utuma taalibe defe naa ni gisoo lu mel noonu. may wax mel ni kuy ut ay mbooloo. wala may wax mel ni kuy woote ay daraja. wala may wax mel ni ku bëgg a yëkkati sama bopp teg ko fenn. naa loolu gisoo ko. musoo dégg ma woote ma ciy laaj xaalis. yaakaar naa musoo gis ma ni. nañ ma jàppale ci sama daara ji may tabax. wala sama école bi may tabax musoo ko dégg. musoo dégg ma ni nañ ma dimbali ci nàngam. musoo dégg ma ni man maa am cër sàngam. musoo dégg ma ni samay taalibe. nit ñi dikk ci man ni ma dama bëggoon tarbiya dama bëggoon ko jox ma wér dama leen man du ma joxe wér. du ma tarbiya ndax man sa bopp taruma bay tarbiya. ku tarul du tarbiya doo tarbiya kenn. dañ maa war a tarbiya man ci sama bopp sama tarbiya matagul ci lañ nekk di ma ko defal. donc li ma bëgg lu ma yàlla di may rek na ma ko def jaare ko ci samay sëriñ. kenn ku nekk la nga gëm. ki gëm njabootu Mawlaay Cheikh Ahmadou Bamba. ki gëm njabootu Seydi Hadji Malick. ki gëm njabootu Baye Laay. ki gëm keneen nañ ca toog. man sama mission leer na rek la xaaj njëkk. mooy incha allahu dinaa répondre question yi lënt ci bopp nit ñi yëpp. loolu mooy benn bi ci toppit lépp projet yi seytaane teg pour xeex ko dinaa leen ko leeralal moom leer nañ ala kulli xaal. ci lu dul vanté wu ci lu dul yëkkatiku ci lu dul tiitaru. du sama cër. bokkuma ci ñuy def loolu bokkuma ci ñuy mel noonu wootewu ma dara waaye sama loolu lañ ma sant wax naa ko fii looloo tax ñu xamal ma liñ ma xamal
pour ma am ci lu ma gindi ci nit ñi seen këmtalaay kattan ci ñi ko yittewoo. am na ñu ma ko ëppale junni yoon dadul seen cër dadul seen mission. am na ñu ma ko gën a xam junni yoon. dadul seen mission ñuy toog di ko wax. am na bu dee cëru yàlla awma ci sax dara ba cay xëccoo. kon donc benn simple taalibe la benn simple jullit benn simple sénégalais ordinaire. boo xamante ni si am na lu yàlla def ma war ko partager ak yéen. loolu rek la incha allahu ci gindi nit ñi ci jax-jaxi xol yi ñuy am. jax yi nga xam ne seytaan daf ko bëgg a jax-jaxee seen xol. jaxasooy xol yi jaxasooy xel yi jaxasooy xalaat yi questions yu complexes yi questions yu pertinentes que ce soit astronomique scientifique biologique psychologique spirituel métaphysique lépp incha allahu ci lu dul sikki saaka dañ leen si expliquer ba mu leer nañ ba nga xamante ni si du ngeen ci am benn jiixi jaax ala kulli xaal jega macha allah du am benn jaaxle am na ku may laaj ni ma professeur Madiama Fall est-ce que ban université lay jàngalee est-ce que réewum Sénégal bàyyi na ko xel ci dugal ko ci biir njàngalem réew mi pour mu mën a def li ne ci boppam mën ko sol ci bopp xale yi est-ce que loolu yaa ngi ciy am xalaatam dégg. waaw man ñu bàyyi ma xel ñàkk ma bàyyi xel c'est sans importance parce que man buñ may dimbalee buñ may xeexe ci yam li ma yàlla sant daal Mawlaay Cheikh Hadji Malick jox ma Mawlaay Cheikh Hadji Abdoulaye su cekku ma ko digal ma ko rek laay def ku ma ci fekk baax na ku ma ci ŋàññi amul solo ku ma ci may ñaar fukk ma jël bañu ma ko dana tax bëgg naa ab dépasse waaw dëgg ku ma ci may ñaar fukki dërëm ma jël waaye nag insha allahu duma ci taxaw mukk di tàllal loxo ci kàttanu yàlla di laaj nit ñi seen xaalis wala seen dërëm wala seen doole wala seen daraja wala seen i maqaama pour jëriñoo ko man. macha allah ruus naa ko ñemewuma ko sax. macha allah ruus naa ko aw ma ci sañ-sañ aw ma ci droit. aw ma ci sañ-sañ aw ma ci droit. su ma demoon ba soxla daal mën naa di ko njëkk a dimbali ma aw ma dépasse ko. dëgg loolu moom sañ naa ko yaakaar naa. dëgg waaw kay waaye nag à part loolu moom ala kulli xaal mu ko def. université jëm jàngale ci non loolu dépendre si man. ci ñi nga xam ne ñooy ay kilifa lay dépendre waaye man li may yittee rek mooy nit ñi nañu xam rek. nañu xam nañu gindeeku nu ñu xamee baax na université ou pas wala ci mbedd mi ça m'est égal na nit ñi comprendre rek loolu rek mooy sama yittee mooy nañu gindeeku. nañu soulagé wu nañu dañ ci problème ak fitna naqar yi nit ñi nekk xat-xatu xol yi ak jaxasoo bi ñu nekkee perturbation bi daf may feebar. damay metti damay def tout moo tax da ngay gis xëy na léeg-léeg nañu damay waxee ak. xaal ak yéene bi rek la. loolu la ma yàlla nattoo du maa ko choisir du sama choix du maa def choix pour nekkee nii ma mel di waxtaane ay diine ak ay tarixa ak ay nekk ci télévision yi di waxtaan du sama programme ñi ma xam nañ si loolu. musul bokk ci sama programme ma nekk naa damay waxtaan ci ay lu ma yàlla nattoo la te ñi ma xam jege ma xam nañ si dara xam nañ li may wax lan la. donc xaaj njëga daal parti boobu loolu rek la woon. wax dëgg yàlla. ala kulli xaal kenn ku nekk la nga nekk sax ca. waaye ñun ñëpp ci l'essentiel bi rek laa bëgg ñu xam ko mooy ñu gën a bëgg yàlla ñu gën a am passion ci yàlla gën a bëgg yonent bi gën a xam kan mooy yonent bi te kenn duñu réeral ndax ñi fi kër yi fi nekk yëpp la ñu nekk diina ju yàlla gërëm la muy Tiwaawan ak Tuubaa ak Fuuta ak Ndakaarook Baay Laay ak Kawlax ak Xaadir ak Canaba ak ñëpp li ñu nekk diina ju yàlla gërëm la li nit ñi di rawantee nekkul ay tur yi ngeen di tuddee seen bopp ñun ay murit lañu ñun ay tijaan lañu ñun ay laayeen lañu ñun ay ibaadu rahmaan lañu amu ci benn buy tax nit raw ëllëg ci kanamu yàlla ci tur wi nga tuddee sa bopp xam nga tey ji bu leen neexee am kuréel gu taxaw la tuddee seen bopp ñun ñooy di nga gis ay kii sax na ma yàlla baal ay rebelle yu tuddee seen bopp les ninja wala les xaw ma la est-ce que dafa tax ñu nekk ko bu leen neexee yéen ngeen tuddee seen bopp ay tijaan te du ngeen ay tijaan bu leen neexee ngeen tuddee seen bopp ay ibaadu rahmaan te du ngeen ay ibaadu rahmaan yooyu ba yàlla di cité yooyu ci alxuraan ibaadu rahmaan tudd ci tubéy tudd ci sikkim tudd ci socc tudd ci benn déguisement tudd ci melokaan tudd ci sax ay julleeg yooyu jikko la wax melokaan comportement kooku nag murit ba ca nekk mel ko tijaan ba ca nekk mel ko ibaadu ba ca nekk mel ko salafiste ba wahabit ba canaba ba taalibe Baay Laay ba képp koo am rek jikko yooyu li yàlla santaane ku ko am rek yaa bokk ca ñooña waaye du kuréel du xeet du tarixa du diine boo xam ne ñii ñooy nangam yi ñii ñooy nangam yi ñii ñooy nangam yi ku doxalee noonu yàlla wax rek bokk nga sa ñooñ loolu rek la ala kulli xal donc kon fu ci waay nekk rek baax na mais nekk fa yàlla rek ak yonent bi ala kulli xal macha allah sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy li am solo loolu nag entre parenthèses xam naa daañu ci ñëw mu gën a yaatu loolu moom fokk ñu xam Madiama mi nga xam ni mooy wax ak nit ñi boobu ba léegi ñu di ko wër foofu fu nekk kan mooy Madiama
ak li muy wax fu mu koy jëlee loolu moo xam naa daal di def émission spéciale boo xam ne ci Madiama man maa koy def jagleel ko Madiama Fall incha allah léegi nag bala ñu dugg ci yonent Yàlla Isa itam am naa ay laaj am na loo fi jot a wax bés sa benn émission da ko boros jàll ni ñi judd juin lu boobu ak lii nag man am na ñoo xam ne dañ ma cee fatt tarak comme fatantaat dama laaj waxal professeur na àggale parce que man juin laa judd lan moo nekk ci juin lan moo xew ci juin léegi nag bëggoon naa xam ndax loolu ci juin la yem wala ci weer yépp la biddiw la wala lan la bala ñuy dugg ci yonent Yàlla Isa xaas njëg bu ñu duggee foofu rek am problème din waay bu ñu duggee foofu rek am problème en tout cas daf ñuy jëmee ci beneen sens daf ñuy yóbbu ci leneen loo xam lu jëm ci wàllu asraar ak yooyu lay doon daal ci wàllu kii seet ak yooyu ci lay mujj faf jëm te xëy na du foofu mujj bu kaay daf maa rëcc rek keroog baat boobu moo tax gars yi dëkk bàyyi na ko gis naa ci lu ne yow moom boo xasee wax moom gars yi dañuy topp wax ji dañuy topp jusqu'au bout daf maa rëcc rek waaye ala kulli xaal dëgg la quand même di ñëpp ku nekk date de naissance yëpp baax weer yëpp a baax ku nekk sa juddu am na benn caractère bu muy def ci yow benn jikko benn melokaan say feebar sa avenir sa lépp mën nañ ko xamee à partir de là ñaata at ngay dund sax mën nañ ko ci xam ci weer bi waay su ma xamee sa date de naissance surtout mën naa xam presque ñaata at ngay dund incha allah bu neexee ma wax la yow sax ñaata at ngay dund non loolu du ko jar bàyyi loolu waaye ñi juddu juin souvent dañuy nekk de bons dirigeants parce que dañuy nekk nit ñu équilibré boo leen xool du ñu ëppal ci dara duñu ëppal ci dara ëppal ci lii da ngaa mel nii ba mu ëpp wala da ngaa mel nii ba mu ëpp dafay jafe nga gis ko juddu juin ku mel noonu day nekk nit ku posé ku lucide ku réfléchir ku ñeme responsabilité ku am responsabilité mais kenn du ko conditionné kenn du ko imposer li muy def souvent dañuy faral di am méttitu bopp lu bëri seen biir day faral di jàmm dimbali nit ci la ñuy amee problème souvent ñoom mën nga leen saaga ñu bàyyi mu jàll nga saaga kenn ñu xeex ak yow loolu mooy problème mu juin. d'accord mais lu ñuy def dañ koy def ci lucidité ak ay bons dirigeants lañ parce que dañuy bàyyi xel ñëpp mën nañu recueillir idées yëpp xalaat yëpp dañuy énervé nag rapidement mais du yàgg ak ñoom bu dañ ñoom souvent noonu lañ may ay borom rawaan ndox lañ la majeure partie dañuy gént ndox lu bëri bëri. seen yaram day faral di xasan et cetera mais barakallahu daal. ak njëkk nañ ci bàyyi noonu parce que ak yeneen yi si bu ci nekk am nga sa melokaanu bopp damay bëgg boo liggéey bu waa février dikk ñu ñuy. waa décembre dikk ni ñuy. ak waa mars. ma ko voilà kon baax na dañ ko bàyyi noonu rek ala kulli xaal. da bañ ci ñun la ko mars may borom. mi ngi noonu. macha allah kon nag mi ngi noonu.